bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wa sallallahu wa sallama xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen jéggalu bu baax a baax a baax di dellu si ci suñu qasida maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum xafidahullah wa raahu wa amaddana bi nafaxaatihi wa anwaarihi wa barakaatihi ila yawmi ddin. muy qasida Medina Bulel. ñu ngi nekkoon ci bi li mu wax ni yàlla tëralin bi mu jox yonent bi te mooy tëralin boo xam ne ruuxay jiitu jukko yi topp ci matériel di jaamu jikko ak ruux mu ne ko fi bàyyi tamit loo def yàlla dootu ko nangu. mu ne moo tax biñ indee capitalisme ak socialisme ak yi ci des seen premier résultat mooy ay guerre froide, guerre mondiale jóge ci ñëw ci guerre froide muy ca États-Unis ak ca Union soviétique. mu ne lu seen matériel bari lu mu sophistiqué du jur jàmm ndax yàlla da cee àndut. man lam yakun bi yaxkumu bil kitaabi fa xukmuhu nawun min al itaabi. man lam yakun képp koo xam ne nekkul yaxkumu di àtte bil kitaabi ci alquranul karim fa xukmuhu àtteem nawun xeet la min al itaabi ci yeddeel. képp kuy àtte ci lu dul alquran sa àtte xeet la rek ci yeddeel. walaysa ba'da allahi min musta'tabi wala wara al mustafa min madhabi. walaysa ba'da allahi nekkul ci ginnaaw yàlla min musta'tabi ci fu ñu war a yeddee nit. képp ku bëgg ku la yedd bu la yàlla mënta yedd dootoo am ku la yedd. jubbanti nit ci yàlla la yam waaye ku bëgg ku la jubbanti nga mooy fi yàlla dootoo jubbanti kooti. wala wara al mustafa min madhabi wala wara al mustafa dédd nekk ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min madhabi ci aw yoon. ku bëgg a tegu ci yoon romb fi yonent bi ci sànkute nga jëm. loolu amul werante loolu waxoon wa ilmuhu yaqiinu. mu ne nag am na lu ñuy làqoo in intisaabuhum ila ibni maryami faxrun walakin la yafi bil maghnami. in intisaabahum seenuk askanu ila ibni maryam yi ci yonent yàlla isa ibnu maryam mi ñu ne mooy seen yonent mooy seen kilifa. mu ne faxrun dañ koy tiitaroo rek prestige la ci ñoom rek waaw di ko ndamoo. walakin waaye laa yafi du indi bil maghnami ci koom ndax tënkuwuñu ci ay njàngaleem. dañ ko mbubboo di ko tiitaroo waaye tënkuñu ci ay njàngaleem moo tax duñu jariñu du leen jox solution. wal waadu fi i'tirafihim bil jumla amma al waidu fa huwa fi nafyi sila. wal waadu digu yàlla fi i'tirafihim mi ngi ci nangul yonent yépp bil jumla mboole seen. waaw yàlla ki mu dig ëllëg aljanna mooy ki nga xam ne nangul na yonent yépp. waaw mu ne faxrun kéem dañu namoo yonent yàlla isa waaye gëmuñu ko. is li tax duñu jariñu ci isa is lil masiixi fii hidaahu ixwa. ndax yonent yàlla isa ci woote bi muy woote daf ci am ay mbokk. akrim bihim min xiiratin wa safwa. akrim bihim tedda nga ñeel na leen min xiiratin ci tànneef wa safwatin ak ñu sell. yonent yàlla isa mi ñuy mbubboo dañ koy tiitaroo rek di ko làqoo waaye duñu jariñu ci moom ndax dafa am ay mbokk yonent. isa ni mu nekkee yonent la am yeneen yonent te yonent yooyu ñoom ñëpp ñu yàlla teral lañ. ñoom ñëpp ñu yàlla tànn lañ. ñoom ñëpp ñu yàlla sellal lañ. wal wa'du fi i'tirafihim bil jumla amma al wa'idu fa huwa fi nafyi sila. wal wa'yu diggu yàlla nag fi i'tirafihim mi ngi ci nangul leen bil jumla ci mboole seen.
ku bëgg a am li yàlla dig te mooy aljanna da ngay nangul yonent yépp doo ci seppi kenn. amal waidu fa huwa fii nafi sila amal waidu tëkku yàlla nag fa huwa moom fii nafi sila mi ngi ci dàq jokkoo gi nekk ci seen diggante, mbokkoo gi nekk ci diggante yonent yi nag ku ko dàq yàlla dina la mbugal. léegi nag ñoom ñi ngi làqoo Isa ibnu Maryam daa di dàq mbokkoom ak yeneen yonent yi, moo tax système bi ñu taxawal looloo ko bloqué ba mënta jàll. ndax yàlla du ci fay, yàlla système bi muy fayee mooy système bi nga xam ne dafa nangu yonent yépp, du ci tàqale kii ak kële. Muusa wa Ibrahimu aw Muhammadun wa Nuuxun alladi bihi yuxalladu. yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa Nuuxun ak yonent yàlla Nuux alayhimu salaam, alladi ki nga xam ne yuxalladu def na béyal leen bihim ci ñoom. ñoom ñooñu ñëpp, ñoom juróomi yonent yooyu mu tudd, Isa, Muusa, Ibrahim, Muhammad, Nuux, samaahumu tuddee na leen al mawla borom bi ulil azmi ci borom dogu yi. lima lahum ndax lañu am min quwwatin ci kattan wa xazmi ak farlu. yonent yooyu de yàlla leen tuddee ulul azmi min rusul, yonent yi am ak dogu. feneen mu firee ko woon moom yonent yi nga xam ne dañoo am ak ñor. mu ne lu tax yàlla tuddee leen ulul azmi, mu ne parce que dañoo am kattanu ruux ak kattanu pas-pas dañ koo am. wa xazmi dañoo am farlu ruux, dañoo am farlu pas-pas. kook naa war nañoo mën a taxaw foofu, te mooy lim doon wax rek mooy ku topp lu dul lu fi yàlla bàyyi doo jariñu. ndax kuy wët ku la yedd, ku la jubbanti romb yàlla, dootoo amati ku la jubbanti, kenn dootu la waxati dëgg. kuy ut ku la wan fooy teg sa tànk nga romb fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dootoo gis ku la wax ku la teg ci yoon. mën nga ko faa bàyyi nag dem làqoo keneen ci yonent yi, waaye yonent bi boobu ngay làqoo dafa am ay frère yonent. boo ko taqaleeg moromi yonentam yi dootoo jariñu ci moom. fokk nga boole leen ñoom ñëpp, gëm leen pour jot ci li yàlla dikk ku topp ab yonent. waaye boo ci weddee kenn di nga jot ci li yàlla dikk, li yàlla tëkkoo ku weddi ab yonent. parce que yonent yàlla Isa, yonent yàlla Muusa, yonent yàlla Ibrahim, yonent yàlla Nuux ak yonent yàlla Muhammad yépp yàlla leen boole tuddee leen ulul azmi. ndax lan? ndax seen kàttan ak seen farlu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.